dañ koy jëmale ci waajur yi wala boobu bala ñoo tàmbali sax incha allah ñu jox suñu doom ji niñ ko baaxoo defee muy ubbi nu ayatul alquran sëñ bi noo tudd. Baye Samba Sow. Baye Samba Sow. kuy sa baay. Daouda Sow. Daouda Sow. foo dëkk. Capriate. Capriate. loo ñuy jàngal. wal fajr. suratul fajr. tafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال العصر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك عظم لذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يهلك مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا السهر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان وأن وابتليه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني أما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تهدون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له ذكري يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوصف وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر. wax dëgg yàlla sant yàlla war na ku nekk waaye ñii war nañu sant yàlla kii nii ci réew mi la juddoo waaye gis nga asatis yi li ñuy daj ci ñoom ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp du ma deñ di ko wax foofu sax laay sof sama bayaat ci waajur yi nga xëy ñu ngi ci kër gi lillaahi wa rasuuli nañ dimbali seen bopp dimbali seen jaboot dimbali asatis yi nga xëy ñu ngi nabi ngir di jiima def ci xale yi téere yàlla bi suñ leen dimbalee rek diir bu gàtt mën nañoo am natiije wala résultat boo xam ne bii dana foo ko njort kon waajur yi xale yi ñëw ci daara ji di jàng nañ ñu dimbali lay wala sóor yi nañ am bis bu nekk doonte la 1 heure de temps la ñu fay téléphone yi fay télévision bi déglu xale yi ñuy jàng loolu rek la ñuy ñàkk sàkku ci ñoom déglu xale yi ñuy jàng ñuy nafar képp koo ko ci man sax suba gi ak ngoon gi sa doom di tari wala muy jàng ci saal bi ngay déglu loolu dana doon dimbal bu baax a baax a baax a baax ci xale yi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax lillaahi wa rasul ñu waxaat ko waajur yi nañ dimbali asatis yi ci jiim gi ñuy diim di def téere yàlla bi ci xale yi ni ngeen leen di dimbalee nag xale yi bu ñëwee bu ñu jógee tey ci dimanche ci kër gi bu ñu noppalee bala ñoo tëddi fii ngoon gi na jàng nafar li mu jàngal ci daara ji su fekkee te semaine bi mën na ci am ñetti fan wala ñeenti fan lu mu gën a bari moo ci gën bis bu nekk mu jël 1 heure de temps boo xam ne bi xale bi da nga koy toog di ko déglu mu di ko jàng day baamtu day mujj loolu moo koy dimbali mu mokkal njàng mi waaye bu fekkee xale bi day ñëw fii ci dimanche bala moo laalaat kaye bi wala téere bi maanaam dimanche rek loolu dana yàlla mën na ci def xéwal bi waaye dina jafe lool ci maanaam xale bi dara dugg ci moom kon nañu ci dimbali bu baax a baax ñu ngi santaatam waajur yi ndax kii waajuram ñaari boot ndax ustaas yi comme jamono dafa soppi ko ñu ngi topp xale yi mooy topp leen ci groupe WhatsApp yi fi mu ne bari na ci ustaas yoo xam ne bii du ñu yem fii ci daara ji rek waaye semaine bi foog xale bi dina tari ñu dégg wala bu ñu waree jokkoo waajur wa jokkoo ak moom tey ma waxaat ni ñoom fay ñu leen dara amu ci kenn ku ñuy jox dërëm di ko naan ko jënde ko saabu wala leen
diiru daara ji ba mu ubbeeg tey fan léegi mu mat ñaar fukki at li ngir yàlla rek a tax ñuy def la ñuy def kon nañ leen a dimbali laay war a suli sàmm xele yi dimbali leen di leen yar dimbali leen di leen xeetal ci li nga xam ne bi moom la ñu nekk di ko nab na bi leneen li ci topp xam ngeen ni mbokk yi tabaski incha allah mu ngi jublu si bu ci yàlla yooyu boobu jàmm muy fan yoo xam ne bi fan yu am solo la ci jàng ci jaamu yàlla waaye liñ ci bëgg a xam le rek mbokk yi bari na nit ñoo xam ne dañuy jàkkoonte ay coono ci tabaski te loolu wàcc na leen dañoo wax ne tabaski képp ku di jullit te man ko boo mënee tabaski mën ngaa tabaski amuñu naa ndaw amuñu naa jigéen la amuñu naa jirim la jirim sax alal ji ak jirim sax bu amee alal yoo xam bii man na caa jënd tabaski nañ ko ci jëndal tabaski ndax jaamu yàlla la waaye képp koo xamante ni li ngay jënde tabaski mi ren jii nga koy jënde ba déwén di nga ko soxlawoo ci looy dunde wala sa njaboot di ko dunde wala looy sol wala dund sax ndax col ko ci dund gi la loola tabaski wàcc na la li mat a bàyyi xel la képp koo xam ne li ngay jëndee tabaski mi di nga ko soxlawoo ci looy dunde ren ba déwén loolu tabaski waru la soo coobaree woo def ko nag loola baax na ndax ñu ci bari ci ñun kon dañuy coobarewu di ko fa def beneen bi ci des ñun ñi nekk fii ci àll bi ku yàlla dogal ngay tabaskee fii lillaahi wa rasuuli fa ngay jënd tabaski mi bul jëkkante naan ci bisu tabaski bi laa rey sama xar ndax ñu ci bari dañuy ñëw rek fekk ka leen di reyal xar ma rey leen xam maanaam ca fajar la ko rey maanaam ba koy rey moo jiitu imaam bi te yooyu day ay charte yoo xam ne bi bu manqué ci tabaski mi ndawal nga am waaye amum tabaski kon képp koo xamante xam nga ne ka lay jaay xar xat na ndax fii kenn du rendi sa bopp boog li ci ëpp kenn du rendi sa xar sa bopp njéem ka lay jaay xar mi mooy rendi xar mi bàyyil ba ca bisum ñaareel ba bu xatee wala bisum ñetteel ba tabaski ñetti fan la bu ko defee bu ñuy rendi xar mi nga xam wan waxtu lañ ko rendi ak sart yi ci ma aju yëpp waaye jënd am xar ba noppi tuddee comme tabaski te sart ya maanaam sàmmontewul ak moom bu boobaa la nga def baaxul leneen li ci ëpp solo mooy ñun ñi nekk fii ci àll bi lu jar a bàyyi xel képp koo xam ne sam tabaski ka ko rend du ab jullit amoon tabaski dafa bokk ci sarti tabaski ki lay rendil di ab jullit doonte la ahlu kitaab muy juif yi ak nasaraan yi bu ñu rendee xar mi xar ma baaxul tabaski mi baaxul loolu ñett mat a bàyyi xel la ci ñiy jënd xar ak ka leen di jaay xar mi ka koy rendi bu dul ab jullit amoon tabaski bu ñu ko ji rendee lu jiitu imaan ji amoon tabaski yooyu nag daa mat a bàyyi xel ndax jaamu yàlla doo seet nam la jubóo rek nga def ko waaye nan nga ko war a defee na ko yàlla digle ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci wàllu tënk loolu lañu indi woon sëñ Maxtaar nga indilu bayaan bi ci waajur yi ñu war a bàyyiwaat xele yi di leen toppatoo di leen soññi bu ñu jàngee fii bu ñu ñëwee ba ca kër ga ñu di leen soññi ñuy mën a bàyyiwaat xel mi ak itam bis bi nga xam ne Serigne Mamour Mbacke Mourtada mi nga xam ne liggéey bi ci réew mi yëpp muy këri islam yëpp moo koy saytu dina fi ñëw le 9 juin incha allah rabbi. Assalamu alaikum. Oggi l'Ustaz ha parlato di una cosa molto importante che riguarda soprattutto i genitori. I genitori devono controllare lo studio dei loro figli e aiutarli nel modo più possibile nello studio del Corano e anche i loro Ustaz che li seguono ogni domenica in modo che ogni volta che vengono qua sanno il loro bill, perché non possono venire qua e studiare il loro bill nel giorno stesso. E quindi si raccomanda ai genitori che quando sono a casa almeno di prendere un'ora con i loro figli e sedersi con loro e ascoltarli mentre studiano il Corano. E sappiamo anche che il 9 giugno arriva qua Serigne Mamour Mbacke e i ragazzi che quando arriverà questo giorno di venire ben vestiti e di ripassare anche ciò che si studia e di comportarsi anche molto bene, perché Serigne Mamour Mbacke vorrebbe vedere tutti noi pronti e sapienti di ciò che studiamo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. mbokk yi kon xam naa soññee bi mu weesuwul ni kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ci ni kenn ku nekk lay jàngal war nga koo fonk ba bu bisam ñëwee bu gestoo gis la waaye du yem ca gis ga rek daa war a gisaale say waajur it buñ ko mënee kon signal yu moom mu ñu tudd léegi mu leer nu nun waa Bergamo ak waa Daara Touba Zingonia xam ni Darou Salam moom mooy léppam bis beet mooy bisam yëpp
bu bis ñëpp woote woon ay bis bu Daaru Salaam wootee kenn du ko gis Daaru Salaam la jëm kon ñi nga xam ne ñi ngi sukk ci kanamam di fa xamlu bu ñu ñibbee nan fàttali seeni waajur ni leen sunu ustaas bi ñuy jàngalkat gaaw bii lu jëm mooy bisam ku ko jàppale nga ko bisam ku ko sàggane nga ko bisam kon na ngeen soññ seeni waajur yéen ñi sukk ci kanamam di fa xamlu ñu ñëw teew si ca bis ba bu gaawoo loolaat dana seddu xolam lool dana ko dolliwaat a gën a sawar lool ci yéen ñi ngeen xam ne yéen lay jàngalit lu ngeen ci man bu bis baa na ngeen ñëw teew si bu gestoo yam ci yéen ndax ki leen di jàngal bu leen rombantey ji ci sofaan boo xam ne dëpp wut ak lam leen di jàngal du nekk seeni waajur da leen di daal di xàjji ne leen yow looy def nii ay ca bàyyi bu jaree mu dem ci sa waajur dana ca dem kon bu bisam ñëwee mu yaakaari tey ak ëllëgam bu la ca kenn jiitu bu la ca kenn man kon nun ñëpp nañ ko fawoo bu bis ba ak jàmm ànd jàppale ko ci ngir jëmmi borom gaawal alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqali bi furudin wa sunan